ma talxiis waxtaan bi kon weer wii ñu toll di ci def munaasabaat yi ak fiaaliyaat yi ak cérémonie yi dafa mel ni dafa am ñoo xam ne ba bisu tey ñàkk a xam seen bopp daf leen di yóbboo ñi di ko weddi ba mujj gi ñu eenal ñi koy def ba mujj far eenalaale ki ñu koy defal. man lii laa gis Seydou Ibrahima te mu tiital ma eenal ñi koy def ba far eenalaale ki ñu koy defal te yëguñ ne eenal nañ ko pour ñoom jàpp nañ ne li ñuy def lu baax la fekk booba wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa soo waxee ñu ne la dañuy défendre sunna défendre sunna ngay jaay waa tasawuf téere sunna boo mën a jàng ku la ko jàngal bu ci amee ijaaza ba suufiya mu ngi ci gis nga suufiya yi ak achaira yi tey lañ leen yab waaye duñ leen mos a yab nga dëggu xam nga lu tax demal ci ilmul qiraa Babacar alquran mënoo ci am ijaaza bu jaarul ci achaira yi ak suufiya yi mënta am ba fii mu ijaaza quran yëpp ci Ubay ibnu Kaab la dellu kooku mooy cheikhul qurra yonent bi ko ci ijaaza la moo ne woon aqra'ukum Ubay mboolem ijaazaat yi jugee ci moom jaar na ci loxoy suufiyanke yi yow boo ne suufiyanke yi seen diina baaxul kon yow mboolem silsila yi nga amoon ci xam-xam dalee ko ci hadis dalee ko ci quran dalee ko ci sunna dalee ko ci fiqh yëpp day dog puisque ku baaxut mënut laa jokk nga baaxle Seydi Ali waaw waaw mu ne Ibnul Jazari yi def na téere ci mawlid imaamu Suyuti sama ponkal mi def na téere ci mawlid Ibnul Jazari moom fa la raay bi téenee moom moo ne woon gars yi màggal juddug yonent bi ku ko def am nga assurance wu 1 an ànd ak mbégte mu du dagg ba maam xalifa woy ko ci hamdiya bi fa bi taadimihi amaanun bi dalaami wa bushra atat bihi al ambaahu moo tax mu ne gars yi dañuy gàmmoo mais li ma leen yërëmee du affaire u gàmmoog ñàkk a gàmmu Seydi Aliou dimbale na ma sax tey nee na yonent bi war a faanaa laka dikraka la ko yàlla defal ba jullit ñëppay gàmmoo par force même ñuy weddi gàmmo danañ nekk naan waaw da ngeen ne yonent bi ngeen bëgg di màggal juddeem gi da ngeen ko war a defee nu mu ko defee yonent bi defu ko sax maanaam danañ wax ci yonent bi rek danañ wax Muhammad Aboubacar loolu gàmmoo la gars yi xam politique dëgg nee nañ politique moom bala ngaa doon politique seen dëgg ñuy xëy di la tudd même ki lay tudd di la xas sax nañ lay tudd rek ndax fañ lay diaboliser la nga am ñu yeewu ñu gëstu ji buñ la découvrir bëgg la ba faw waaw allahu akbar mu ne bu yàlla naree tasaare ngëneel lum dencoon dafay xiir noon yi wala woy añaan yi ñu critiquer mbaa ñu bañ mbaa ñu saboote may góor rek yàlla far jaaree fa tasaare ko Charlie Hebdo xam ngeen ñaata nit ci dugg ci l'islam Charlie Hebdo xam ngeen ñaata nit ci dugg ci l'islam mu ngóof la amoon ca la xewoon ca Daar Marka xam nga ñaata nit ci dugg ci l'islam xasru bañ defoon yonent bi ca Quraysh waaw Màkka defoon ko xam nga ñaata nit ci dugg ci l'islam demet léegi mën a réeree yonent bi wala eenal ñiy gàmm ba eenalaale ki ñuy gàmmul te yëguñ ko daf leen yóbboo sax far may yi ko yàlla may mu tuddal ko boppam ci làmmiñam saxaaba yi daan ko nettali gars yi dañ koy weddi léegi moo tax ma ne ñaari hadis yi moom faaw bu ubbee ko gàmmoon bu temps bi jeexee na fi yem dafa am ku ne ma yéen suufiyanke yi yéen a bëgg yonent bi rek di ko taggee naan moom la yàlla njëkk bind waaye alquran waxu ko fenn sunna waxu ko fenn yéen a bëgg yonent bi naan buñ bindee aljana mooma buñ bindee safara moom la waaye alquran waxu ko fenn sunna waxu ko fenn ma ne ñii kon yonent bi lañ am ak problème ndekete weddi ñaaw jikko la gi sëñ Abdou Salaam doon wax dëgg la ba nga amee intention weddi rek yàlla da lay nëbbu dëgg wallahi buñ gëstoon xam-xam gis lu leen wéralal ne loolu du waxi suufi yanke yi waaye waxi saxaaba yi la waxi rasulillahi waxi rabbul izzati wal jabarut la yàlla wax ci alquran ne xaqiqatul muhammadiyya la njëkk a bind mu ngi ci alquran Cheikh Tidiane ñoo ko génneel yénentoo ñu jàngal ci hadis boo xam ne hadisul qudsi yi la ne yonent bi la yàlla njëkk a bind moo ñu jàngal ci hadisul qudsi na bu du toon yonent bi yàlla du bind aljana du bind safara du bind dunya du bind laaxira fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami gars yi di critiqué xamuñ maam xalifa nee na lawlaahu ma kaana min jinnin wala basharin wala jinaanin wala naarin li ahwaani dimbale ma rek temps bi moo tax dimbale ma rek yow kay tey tàngal nga ba mu tàng Seyd Ibrahima
alquranul karim fa la yàlla waxee ne yonent bi la njëkk a sàkk cheikh ko firi nasaraan yi yàlla da leen jox yonent bi gën a yéeme miracle mooy Isa alayhi salaam wa ala nabiyina afdalu salatu wasalaam mu yéem leen ba dépassé leen ñu ne ko doomi yàlla nga yàlla nga yàlla ne yonent bi bu leen Isa yéemee bañ koy yàllaal aka doomu yàllaal yow sellalal sa borom yàlla ci lépp lu yellul ci moom te nga xamal leen lan mooy xaqiqa bi kane yow la yàlla njëkk a sàkk qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul aabidin Moustapha yàllaa ne ko waxal maanaam aay bi di saxal ne xaqiqatul muhammadiya di piiru yonent yàlla Muhammad la yàlla njëkk a bind moog suratul ixlaas ñoo xem boo ci weddi doxoo jullit qul huwa allahu ahad qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul aabidin fa ana man Moustapha yàllaa ne ko waxal ne awwalul aabidin maay ki njëkk ci jaamukatu yàlla yi ubudiya bi maanaaha alkaamila lu mu bàyyi malaaka yi ci luñ nekkoon balaa yonent bi di gane àdduna balaa yonent yi di ñëw malaaka yi ci luñ nekkoon du ubudiya safara ak aljana ci luñ nekk ñoom ñëpp yàlla nee na ñu ngi jaamu yàlla tawan aw karhan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi lu jaamuwul yàlla xamul bu Moustapha ne man maay ki njëkk a jaamu yàlla te yàlla ne lépp ngi jaamu yàlla tawan aw karhan lu mu firi mooy kon moom la yàlla njëkk a bind te yàlla njëkk a bind kat moo mën a njëkk a jaamu nag awwalul muslimin am na ci alquran ci làmmiñu beneen yonentu awwalul muminin am na ñu taawilee ne ko mooy seen ñooñ jamono waaye ubudiya nag noo ko mën a taawilee moom lu mu bàyyi malaaka yi ci ubudiya lañ nekk jinne yi ci ubudiya lañ nekk ñannaaw yi ci ubudiya aljana ak safara ci ubudiya yàlla ne ko fa ana awwalul aabidin waxal loolu maa la ko autorisé kantaan li gars yi bëgg nag yonent bi di wax ba mu ne dàng kon ci boppam la nekk di moo tax yu garaaw yooyu yu rëy yooyu yàllaa xam yàllaa naan ko waxal pour gars yi xam ne laa faxara fa ana awwalul abidin mu firi ne Moustapha la yàlla njëkk a bind koo ne ma nag moom la yàlla njëkk a bind ci Moustapha ak kum mën a doon muy malaaka muy ruuxaane lu mu mën a doon wax ma bi ko yàlla bindee ci lan la nekkoon kon ñeme nga maa wax ne nekkutoon ci jaamu yàlla waaw kon yàllaay wax lu xamul ah léegi ñu seet kon yàlla moom lu mu wax dëgg la bàyyi sëñ Aliou ba mi moo ne Aliou ñaari yaqin ma jaaxal yàlla ne ku def lii ma def lii loolu yaqin la yow nga ñàkk a def lii ba ma xam yaqin ne defoo ko man ñaari yaqin yi man xam naa ne kon boo dajee yàlla da nga sonn moom yàlla it bu waxee ku wax leneen da nga sonn ëllëg moo tax ni yàlla di def mooy ñooñu leer ak yonent bi la yàlla di njëkk a nocci ci seeni xol buñ ko yëg fi yonent bi donee leer ñu mooñaale ko ak téere bi te loolu moo doon thème bi yonent bi fi mu donee leer ñu mooñaale ko ak alquran qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabu mubin ñoom duñ ci am cër ñooñu ñooy weddi ñi ci amul cër noonu ñoom Muhammad ibn Abdullah lañ xam bi ak Amina faatu na denc nañ ko Màkka am na ci kenn ci ñoom ci mufti yu mag a mag yi di mu ne yedd yu may sukkandikoo bu may dox mu xëpp njëriñ ci man jëme yonent bi parce que bu ma bëggee daanoo yedd yu sukkandiku ma mu ne ko kon bàyyil julli ah te mufti la di borom xam-xam bu ngand lañ ko def ñoom alquran a ngoog waaw ma dem ci hadis ba alquran wooyee ñaari téere moo gën a wér ci téere hadis yi sahihul Bukhari moo ci jiitu sahihu Muslim topp ca ñoom ñaar biñ taalifee seen téere ba pare ñoom dafa am règle yoo xam ne muy ay shurut yuñ tëral di ko wéralee hadis kenn ku ne ci ñoom ñaar hadis bu ñu wéral ñoom ñaar boobu ngay fekk ñu ne sahihayni suñ ne warada fi sahih rek noppi Bukhari yoo ko moom buñ ne sahihayni Bukhari ak Muslim ñoom nag luñ maîtriser waxi yonent bi ak luñ ci sonn mënuñ koo peeg mënuñoo peeg sunna fa seen yitte yem ak seen gëstu waaye nag tëral nañ ay règle ñoom bàyyi fi nga xam ne seen gannaaw ku ñëw mën nga jël règle yooyu wéralee ci hadis ba seen ñaari téere ya pale borom xam-xam bu tudd Muhammad di doomi Abdullah di bàyyi Abdullah kooku de niroo na maam Xalifa lu bari sa taaw di Abdullah sa baay di Abdullah ngay Muhammad ibnu Abdullah ñu gën koo xam ci alxaakim an-Nisaburi moo taalif téere buñ tuddee al mustadrak ala sahihayni mooy ma góorgóorlu ba dabaatal hadis yi rëccoon Bukhari ak Muslim teg ko ci règle yañ tëraloon ñoom di ko wéralee hadis lay topp ba règle yëpp mat ci hadis bi ma ne hadis bi wér na donte Bukhari ak Muslim indiwuñ ko ci seen charte ñoom ñaar kon ku ko weddi rek weddi nga Bukhari ak Muslim te charte yi jàngkat bu ne da koy mën a gis boo demee ca al mustadrak boobu ca kitaabu ayati nabiul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu wala chapitre bi mu def di ci jàngale
kawtee fi yonent bi di tegtale ak nubuwa maanaam mu dugg ci dalaa'ilu nubuwa andi na fa ñaari xadis saydaan yi yu yéeme ci la mutasawwif yi di jëlee li ñuy wax xadis bu njëkk bi andi na silsile bi jàngkat yi dem leen ci mustadrak numéro xadis bi mooy 4286 xam nga silsile bi ci kum daanoo Omar ibnul Xattaab ki yonent bi ne sama xeet wi yëpp moo ci gën a tar ci diina Omar kaf sax du ko def yonent bi kafee na ko bis rek ne ko damaa gént palais bu rafet ci aljana ñu ne ma yaa ko moom ma gis soxna su nekk ci pegg palais bi di jàpp ma bëgg a visiter palais bi sama xel daj sa fiir gi moo tax dugguma xam nga loolu ci kaf la Omar da ko jooy bay bëgg a dee xamul kaf fa dëggu kooku dana waxantu al Faaruq hadis bi ci moom lay daanu ji ci silsila bi Faaruq moo ne radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Mustafa nee na saway leer na de nee na lamma qtarafa aadamu alxatiata ba suñ maam aadama alayhi salaam toggoo ñaawteef wam toggoo te yàlla nettali ñu ko ci alquran moom mi ko sañ a nettali wa asa aadamu rabbahu fa gawa mu ne bi aadama toggoo loolu muy problème bu rëy ci moom qaala ya rabbi aadama di wër di jéggalu yàlla faali ko di ko wër di jéggalu yàlla faali ko aadama ne ya rabbi yow sama borom asaluka bi xaqi muhammadin lama gafarta lii maa ngi lay ñaan ci xaqi muhammad nga jéggal ma Sidi Ibrahima looy njëkk a taxaw fii mooy tawassul maam aadama mi yàlla njëkk a bind moo def tawassul ci Moustapha bu suñ mag ñi defee tawassul fuñ jëm ilayka tawassalna bi xayril bariyati moo tax ñun dañuy tawassul ku tawassulut yaa xam xoolal mënuñoo weddi tawassul parce que kon da ngay dàq alquran mabbu aaya yu bëri ak hadis ñu ne nit ki mën naa sa tawassul ci jëfam ju baax loolu dëppoo nañ ci waaye mënta tawassul ci jëmmi nit man ñun am nañ jëf ju baax ju gën a rëy bokk ci xeetu yonent bi nangul yonent bi ñun am nañ garaat bu gën a rëy nangul yonent bi lamma daa allahu daaina li taatihi bi akrami rusli kunna afdal al umami hum laa yafqahun ma mootali hadis bi maam Adama mu ne yàlla maa ngi lay laaj bi xaqi muhammadin la maa gafarta li nga jéggal ma nee na fa qaala allahu yàlla ne ko yaa Adama yow Adama wa kayfa arafta muhammada yow foo xamee muhammad walam axluqhu te feeñalu gumu ko ci bind yow yaa war a doon maamam di foo ko xamee yàlla ngi laaj ci lu mu gën a xam loolu pédagogie la ci jàngale fa qaala Adama ne ko yaa rab la innaka lama xalaqtani bi yadika wa nafaxta fiya min ruuxika yow ba nga ma bindee ci sa loxo bi comme ni mu ko nettalee ci alquran wal ci man sa ruuxu gi rafaatu rësi ci laa yëkkati sama bopp bi ba ma nekkee aadama geste bi ma njëkk a def dama siggi ba ma siggee fa raaytu ala qawaimi al arsh ma gis ci puto yi mooy kenn yu yeenu arsh ma gis ca maktuban lu ñu bind lan la laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah muhammadu rasul laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah maam Adama mu ne yàlla ba ma gisee loolu ci kenoy arash yëpp ñu bind ko ci fa alimtu ci laa xam ne annaka naka yow yàlla mi ma xam ci màgg ak mbëru ak wéetu lam tadif ila ismika doo wéer ci sa tur yi mooy doo ci daaf illa ahabba alxalqi ilayka te xam naa ne ku dul yow sa jaam la te gis naa nga tudd jaam bu ma xamul waaye xamee naa ci ne li tax nga toftal ko ci sa tur wu màgg wi mooy moom nga gën a bëgg ci say mbindeef comme moom nga gën a bëgg ci say mbindeef te tooñ naa la ma def intervention ci moom fa qaala allah yàlla tooñtu ko ne ko sadaqta wax nga dëgg de sadaqta yaa aadama wax nga dëgg innahu la ahabul xalqi ilayya kii laa gën a bëgg ci samay mbindeef léegi nag xam nga lu ma lay wax ud'uni bi xaqihi faqad gafartu laka ñaan ma ci xaqam ma nangul la jéggal naa la sa bàkkaar lii la yàlla di nettali wa asa aadamu rabbahu fa gawa summa jitaba gis nga summa la indi procédure bi dafa yàgg jaar na fu ne tuub sottiwul ba mu jaaree ci Muhammad rek summa jitabahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada aadama ci tawasul la amee gufraan ci la amee hidayatu ma ne duñ tawasul waaw lii lu mu leen jàngalagum tawassul mu des li des ci hadis bi mu ne sama borom ne Adama walawla muhammadun bu dutoon Muhammad moomu nga gis ma bind ci keroy arash yi boole turam ak sama tur maa xalaqtu ko du ma la bind yow
benn gum kon biñ bindee aadama ku tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax wa inni wa in kuntu ibnu aadama suratan fa lii fiihi maanan shahidun bi ubuwati doomu aadama la ci zahir waaye xaqiqatan mooy bàyyi aadama ndax ruuxum bi moo jur aadama yàllaa ne aadama bu dutoon Muhammad du ma la bind waaw ku tiim yaxu xadis bi da nga weerante tawasul da nga weerante Muhammad la yàlla njëkk a bind déedéet da nga weerante ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla sàkk mbindeef yi da nga ko weerante xam nga bii aadama rek la tudd muy doomu aadama su yemoon ci xadis bi ñu ne waaw d'accord nañ Muhammad a tax yàlla bind doomu aadama yi waaye taxul yàlla bind arash wala yàlla taxul yàlla bind aljana wala taxul yàlla bind safara wala imam Hakim an-Nisaburi bi mu andee xadis bi jógee ci Seydina Omar nii ne hada xadithun saxixul isnaadi lii xadis la boo xam ne bu wér la ci isnaad ñu xam mustalahul xadis xam nañ lan mooy saxixul isnaad mu ne wa huwa awalu xadithin dakartuhu li Abdurahman ibni Zayd Abdurahman ibni Zayd bi ma koy jàngal ci buntu bi xadis bi laa ko njëkk a jàngal mag ñaangoog xaqiqatul muhammadiyya la ñuy daleeg yow pour nga fer ijji mu ne sama téere bii di alxaakim ki ma ko doon sax xadis bi laa ko ci njëkk a sax maanaam xadis bi la barkeelloo téere bi waaye moom da innamal a'maalu binniyaat moom dalay wut foofu danaan avant yéene am na ku fi nekkoon naa xamle koog ba pare yéene door a mën a baax boo xamagul koog nag Ibrahima loo yéene bokkaale la maa la ko wax naan yàlla an yi salaata rakaatani ta'abbudan laka xoggal neexal baat bu gaa yi génnee rek nga baral boo taxawee ci kanam minbar bi neexal bu la caméra bi nga jàng alquran dalal ko mu teey booy kii fii di bërëxal ana yéene innamal a'maalu binniyaati mais ma ñëw ci conférence bi kenn tuddul ma ana innamal a'maalu binniyaati ana innamal a'maalu binniyaati di dama koy defal teranga mais fu mu taxaw di ma xas du ko nettali mukk dafa xañaan ana innamal a'maalu binniyaati ma ne boo xamul Moustapha si yéene mënta baax ma demaat beneen xadis ci mustadrak ci même buntu ba tey xadisu 4285 boo ko toppee mu ngi daanu ci Saïd ibnul Musayyab yéen de xam ngeen ko Saïd ibnul Musayyab moo ne kooku taabii la moo jëlee ci Ibnu Abbas la yonent bi ne mooy xabrul ummati wa najluhu alxabru man daala bihi alxiyaaru kan la Abdullah ibnu Abbas yonent bi moo ne mooy fóoréew xeet wi Abdullah ibnu Abbas kon buy nettali li muy nettali waxi fóore dib sahaaba yonent bi ijaazaal ko ci xam-xam def ci moom seede bu rëy mu ne Abdullah ibn Abbas moo ne awxa allahu ila isa bni Maryam alayhi salaam yàlla waxyu na isa ne ko yaa isa amin bi Muhammad yow isa xam nga lu ma lay digal gëmal Muhammad piir wa'mur man adrakahu min ummatika an yuminu bihi gëmal Muhammad digalal képp ku bokk saw xeet dund ba fekk ko fi na ko gëm lii la yàlla chargé woon Isa waaw taxawal gu Isa def na ko de def na ko kay defe naa suratul hadid wa mubashiran bi rasulin yati moo tax mbooleem yonent yi moom dong moo ci tudd turu Ahmadu ci alquran yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàllaa ne ko gëm ko waxal saw xeet ku ci dund ba fekkee ko na ko gëm xam nga li ma soxla ñëw a guddi lan la teg ci hadid mu ne ko falawlaa Muhammadun maa xalaqtuka Isa ak li ngay nekk ruux gu bàyyi koo ci man bu du toon Muhammad du ma la bind xaqiqatan Muhammad mooy bàyyi Isa xaqiqatan waxuma nekk bàyyi mbindee fii nii rek de mais mooy bàyyi Isa Isa yaayam amul borom kër soxna Mariam yonent bi ci sunna hadis bu wér nee nañu sayyidatuna Isa bu ëllëgee ci ay soxnaam lay bokk ci aljana kon kuy bàyyi Isa borom këru sa waajur wu jigéen sa lan la ma dem kon ku ci sa bàyyi xamutoon da nga am mu ne ko falawlaa Muhammadun maa xalaqtuka lu muy firi Muhammad ay sa baay la ma waxoon Adama nag Adama la yàlla njëkk a yónni Isa lañ mujj yónni avant yonent bi ñoom ñaar ñëpp ku ci ne yàlla wax na la falawlaa Muhammadun maa xalaqtuka waaye lii leerul man damaa xam gars yi dañoo jàngut wala seen bët yi moo muuru wala dañuy siisu wala dañoo am en ci Moustapha hadis bi daanoo gudde bu yemoon foofu ñu ne kon loolu ci nit ñi la yem nee na yàlla ne Isa falawlaa Muhammadun maa xalaqtu Adama du ma bind Adama du ma la bind walawlaa Muhammadun maa xalaqtul jannata kon aljana ak Muhammad ku fi njëkk wala naara bu du toon Muhammad du ma bind safara ndeke safara sax ci teraanga yonent bi la bokk lu naqaree dégg la nag
xam nga nu mu demee ñun lu ñuy dundee luñ ci gën a bëgg yàpp xar bëy ganaar nag gëlëm ak yu ni mel ak pigeon yi ak yu baax yooyu safara moom it dafa am ravitaillement bu mu soxla safara moom soxlawul ngelaw pour dund soxlawul ndox da koy yàqal safara xam nga lan lay dundee soxlawul xar du fa dugg soxlawul bëy du fa dugg soxlawul nag soxlawul fas xam nga lu mu soxla nit ak jinne waaw da ngay yàpp ñu lay yàpp rek waaw di dund comme ñëpp. te dépense am ci yonent bi la war a jógee ci leeru yonent bi safara ne jox ma sama cër Moustapha ne ko cëral naa la ñi ma weddi minal insi wal jinni ñoo ñooy dugg safara alhamdulilah. moo tax kuffaar yi ci nit yi ak jinne yi ñooy teraangay yonent bi ci safara kon su fekkee kon safara sax am na ci teraangay yonent bi aljana nag aljana yonent bi jox ko soppeem yi ñi ko bëgg yonent bi yàlla yëbu gut ak jeexal gut ak Isaa de lan la ko wax du ma bind aadama seen maam du ma bind aljana du ma bind safara mu ne ko wala xalaqtul arsha bu dutoon Muhammad du ma bind arash ma ne arash ak Muhammad arash ak xaqiqatul Muhammad yi lu fa jiitu du ma bind arash alal maa yi ci kaw ndox ma mu ne ko xaaral ma jaaree fa jàngal la sax arash bi ma koy bind ci kaw ndox la tegu ndox moom mooy xaqiqatul Muhammad yi nee na bi ma bindee arash fa tarabat arash gësamu fa katabtu alayhi ma bind ci kaw arash laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah fa sakana arash daal di dal mbind moom la Adama gis ba def ci tawassul ñun waxtaanee gu yonent bi dañ fay nekk rek bëgg lu neex gars yi naan fii la juddoo fii la jaar def na ni xaqiqa bi yonent bi moo jiitu arash yàlla ko wax waaw ku dajjalee dajjal sa yaay ni su ma toppee lii sax daf ñuy tardeel ma dellu si waat ci alquran benn aaya ñaari hadis ñëwaatal ci alquran amul benn yonentu bu yàlla mos a jox mission Seydina Ali ne la demal woote lu dul avant loolu jaayanteloo na la ak yonent yàlla Muhammad nga jaayanteeg moom gëm ko da nga ko dimbale nga ne waaw signeel nga signé yàlla téye jàngal alquran ali imran wa id axada allahu mithaqa nabiina aboubacar lu topp lama aataytukum laa nangu de nekkuma laxzaab de maa nga ali imran mel ni Seydou Zubairu moo nekk sama gannaaw de waaw moo tax a Touré aw góor di conférence ak di gàmmu kaa ngi wër la dafa baax am ay yu niroo am fuñ bokk départ bokkuñ arin wa id axada allahu mithaqa nabiina lama aataytukum min kitabin wa xikmatin fàttalikul ba yàlla di jaayanteeg ndawam ya ca kóllëre gu rëy ga jox leen seen téere ya jox leen lañ am ci sagesse muy maarifatu billah lan la leen wax summa jaakum topp ginnaaw bu ngeen liggéeyee ba dem dana leen dikkal rasulun yonentu musaddiqun lima maakum ki nga xam ne li ngeen doon wax yëpp moo koy dëggal la tuminunna bihi li may jaayante yéen mooy gëm leen ko ordre la tuminunna bihi gëm leen ko wala tansurunnahu dimbale leen ko ñoom ñëpp ñu ne aha kay danañ ko gëm danañ ko dimbale yàlla ne aqarartum li ngeen wax saxal ngeen ko wa axadtum ala dalikum isri ngeen signé wante ko ak man contrat gi yàlla qaalu aqararna ñu ne ko désigné nañ signé nañ qaala fashhadu yàlla ne seede leen wa ana maakum min ash-shahidin ma ne bu Mouhamad amutoon danañ jaayanteeg moom waaw Mouhamad boobu du bu Abdoulaye jur ak Aminatu li tax yonent yi ku fi jaar bala nga fay jógee wax ko dafay nekkoon lii rek mooy xaqatul Muhammad yi c'est simple waaw lu tax duñ dégg xaqiqa boobu nag fa la ñuy tibbee di jox yonent yi Baay Xalifa Ñas radiyallahu anhu tagg na ko wa xaqiqatun juhilat xaqiqatu kunhiha fa takawwanat bi machiati ljabbar mu ne xaqiqa boobu juhilat xaqiqatu kunhiha xam ak mbindeef yeggul ci xam dëgg-dëgg mbir mi lan la ndax boo ko laalee rek laal yàlla moom daal li nga mën a wax mooy fa takawwanat formé woo na moom xaqiqa boobu bi machiati ljabbaari ci coobare kumbaru kii defee sañ-sañ ndax xaqiqa muhammadiya sañ-sañu yàlla la fa yàlla feeñal feeñalu fa mandoom de sañ-sañam la fa feeñal mandoom nag ci sharia Muhammad fa takawwanat bi machiati ljabbaari feneen mu ne xaqiqatun zaharat
lil kawni mais qad batanat minha tusuwirat al akwaanu xaytu jara xaqiqa boobu zaharat feeñ na lil kawni maanaam feeñ na ñeel monde bi xam nga mooy lan moo feeñal univers bi maanaam univers yii ngeen xam ak yi ngeen xamul yëpp ci xaqiqa boobu la génnee anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika dalmaa'u anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wa lamma daala an dawihi shaqaaw mu ne xaqiqa bi moo feeñal kawnu bi mooy zahiram waaye nag qad batanat baatinu xaqiqa boobu nëbbu na waaye daal li ma la mën a wax mooy minha ci xaqiqa boobu tusuwirati la melaleef al akwaanu mboolem 124000 univers yi mbindeef xam te addina ak alaxira benn lañ ci 124000 yooyu xut bu jamono 16 dañ ko ci xamal 16 li ci des kumpaam lay doon kii doon na yonent yàlla Muhammad abadan xam yëpp mu ne ko ci xaqiqa boobu tusuwiratil akwaan univers yi ak loo fa mën a gis ci lañ ko désigné xay su jaraa xoolal loolu fu mu génnee fu mu jaar ak fu mu dawee ak lu mu fu mu kumu ci xaqiqa boobu la génne li ko firil mooy doomu aadama mi nga xam ne mooy insaanu muqulatil kawni yàlla da koo bañ ba moom pour feeñal tusuwiratil akwaan ba ko yàlla di bind sax ci format wu alamuhul mashhur la ko bindee mooy miim xaa cawde miim daal muy miim xadam dellu miim daal déedéet Babacar foofu teel la bala nga maa jox baat danga may jox xaraf man lu ma soxla rek daa université bu may dem jëli ko li ma wax nii bu ma ko buggee lay université Ahmad Sukayru ji laay dem nee na fal miimu lir rësi wal xaalil yadayni maan wal miimu lil batni lir rijlayni suuratu da nee na bépp doomu aadama boo gis mu taxaw Muhammad ngoo miim ga mooy bopp ba xaadam dellu ga mooy ñaari mbagg yokkoon mii mu ñaareel ga muy ndigg la fa la sirru ba nekk rond point central ba daal gi mooy ñaari tànk ya nit a ngóob su nitee nag bay def li ko yàlla sant mooy di rukoo ak sujjóot ci lay yéegee ci maqaamam ahmadiya nit bu kàbbaree taxaw temm alif la ga ca ahmad Sidi Ibrahima nit bu rukoo yi jàpp ay wóomam xaala ga ca ahmadu nit bu sujjóotee day ron miim la ga ca ahmadu nit bu toogee war a taaya lii ci kaw lii ci suuf daal la ga ca ahmadu jullikat mooy ahmad bu nit nitee ba àgg ci def li ko yàlla sant mooy julli ci lay yéeg ci maqaamam ahmadi yu moo tax ku dul julli doo mën a baaxle ku dul julli doo mën a baaxle julli mel na ni ñu ngi bugg a gàmmu xam nga xaqiqa bii neexut a xam Abdou Aziz ca laamiye ba ca jaabar xifaara xar safa nuurul xaqiqatu lu ko jiitu qabla takawuni min ashbaahi ashkaali fu bayit ba tàmbalee ah déedéet bayit bi ma soxla du boobu de na ñëw wala ma andi ko waaw kay moo tax jàngale baax na de booy jàngale sa xam-xam du réer mukk takawwanat xoolal baatu kaw bi rek lay indi takawwanat ñu ne ko waaw mën nañoo xam xaqiqatu Muhammad yi waaye dañoo bëgg a xam fu mu cosaanoo mu ne takawwanat min safa nuurin xaqiqatuhu qabla takawuni min ashbaahi ashkaal boo buggee xam xaqiqatul muhammadiya fan la ballee fan la faccee fan la jógee mu ne la leer ak borom arash gi la boobu jëmm amagul nataal amagul melo amagul Maodo ne dëgg la de wa innahu id araada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alamin mais xaqiqa bi neex na de allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alamin lii sama borom saxalal aadama ci hadis bii ci xaakim mustadrak saxalal ko yonent Yàlla Isa la maam Khalifa wéy ca taa'iya ba ne Moustapha bu ñu waxee dëgg gi lii la yàlla kenn la amoon soxla ci moom muy yow kum sàkkate yaa tax yow rek la sàkk pour moom léegi-léegi nga wax ko gars yi laal alquran ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budu yàlla nee na bindu ma nit ak jinne lu dul ngir ñu ma ne li tax ñu bind la ak ki tax ñu bind la bokkul de te Ibrahima Aboubacar mi bi muy célibataire ak li muy farlu musu maa gis muy dem di jëndi cin ma ne cin pour lan la waaye ba Aboubacar takkee soxna
ñu ne ko ana bagage ya mu gëm gis taarama ñu waxaale cin ku tax Aysatu ku tax Aboubacar di jënd cin Aysatu lu tax mu jënd ko togg ku tax ñu bind ñu Moustapha lu tax ñu bind ñu jaamu yàlla ku tax Seydi Abdullah ak lu tax maam Khalifa mu ne ki tax yàlla bind ñu mooy Moustapha fa anta muradullahi fi lkawni kullihi li ajlika kaana alxalqu fi xusni surati ñoom duñ bàyyi xaqiqa ba de am na fu mu ne min nuurihi kullu badrin yabdu wa shamsu zawali lawlaahu ma kaana kawnun id kaana aynul kamali leer goo mën a gis ci àdduna leer ak jant la leer ak weer la ak lu mën a doon ci leer ak Mustafa sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee te ne ko lu tax noonu waaw gam waaw xanaa kon léegi tey ñu xam yonent bi xoolal maanaa yii yëpp nag la sama baay ja Cheikhana Alhaaji Omar Ndaw tënk ci benn béy moom tout le temps waxam nam gën a gàttee nam gën a xóotee nam gën a safee leer moom dafa joxe yonent bi Baay Xalifa dafa joxe yonent bi ne ko anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika zalmaa'u anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wa lamma daala an dawihi shaqaa'u daa minka alwujudu hatta istanaara min maqaabisi daw'ika al adwaahu wa lahum minka kulluhum mu'jizaatun ajazat an amthaliha al asfiyaa anta baabul ilaahi anta almurajjaa anta min adwaa'i alquluubi shifaa'u anta yooyu mu ko daaj anta lil karbi kaashifun wa mugiithun in atadna al ba'saaw wa darraaw Alaaji Omar Ndaw mu joxe yonent bi ne ko wa anta ussun wa kullul xalqi fi adami nuurun badii'un yudii'u al-haqqa bil qidam wa anta ussun wa kullul xalqi fi adami ma ne man daal tey am naa ku ne ci sama gàmmu Farouk nee na wa anta yow Moustapha bennal ko yow Moustapha yaay cosaanal mbindeef yi mbindeef yi doon tabax yow yaay fondement bi yow la yàlla sàkk ab diir bu yàgg diir boo xam ne mënoo lim yàggaay ba nam toll door a jël leneen teg ci sa kaw jëlaat leneen teg ci sa kaw mooy bàyyi yeeg sët yeeg maam yeeg maamaat yi waaye ussu bi cosaanal arash cosaanal aljana cosaanal safara cosaanal nit cosaanal jinne cosaanal lu yàlla bindi muy Moustapha mu ne ko wa anta usul ñu ne ko kañ la doon fondement bi mu ne wa kullul xalqi fii adami xoolal tënk wax ji xalq lu ci génn sëñ bi aljana génn na xalq safara arash malaaka yi kullul xalq ku mbaay ku dul yàlla rek ca xalq mu ne ñoom ñëpp fii adami ba ngay doon fondement bi ñoom ci ñàkk lañ nekkoon waaw foofu ba nga nekkee di fondement lan la woon mu ne nuurun ak leer nga woon bu sosoo leer goo xam ne dafa sosoo bàyyeekoo ci boromam ci benn maana beneen maana luurun nga di leer goo xam ne badi'un gu yéemale ba bët mënu koo tegu ba nga doonee leer googu yéeme ba bët mënu koo tegu xel amagut ba di ko xalam te bàyyeekoo ci leeru yàlla loo nekkee woon ndax ngaa tëddoon di nelaw mu ne yuti'u boobu la nekkoon di leer di topp kan la doon topp alxaqa borom bi subhanahu wa taala xidami ki fi jiitu lépp ku dul kooku Moustapha la fi jiitu lii nag la Baye Alaaji Malick jël buntu lëmb ci xilaas di la ko faram-fàcceel Muhammad ca leer ga kiiraay gu ne ñaata at la fa jaamoo yàlla ba mu fa génnee ñaata géej la sëmbu raxasu fa génn doo nga doon insaan boobu Alaaji Omar moom lii yëpp ci benn buntu ko teg wa anta usun wa kullul xalqi fi adamin nuurun badiun yutiu alxaqa qidami ñu ne ko Farouk dégg nañ la waaye da ngaa gàtti wax dollil mu ne ko kunta nabiyan Moustapha doonoon nga yonentub yàlla soloo la nga xam ne yonentub nga wala arsha boobu arsh amagul wala malakun malaaki amagul wala sama asamaan amagul wala ard suuf amagul min al adam ñoom ñëpp ñu ngi woon ci ñàkk hadis la wéy di ah dem nañ daaru kat
sallallahu alayhi léegi nag xoolal comme moom mooy cosaanu lépp ci moom lay faccee ci ngay déggee Maodo naan ca Adama ci Moustapha la jéggaloo yàlla mu jéggal ko Ibrahima ci Moustapha lañ ko xettalee ca safara wa la valable ci Adama moo valable ci ñoom ba ci Isa ci Moustapha la muccee ca ray gañ ko bëggoon a ray li mooy xaq mag ñi waxantuwuñ bu ko Sëriñ Tuubaa waxee ci mbindam Alaaji Malick wax ko Alaaji Ibrahima Niass Baye wax ko Maam Khalifa wax ko Alaaji Omar Ndaw ak ñeneen ñu ma tuddul bind ko da nga foog ne dañ bëgg yonent bi rek tax ñu koy sosal naan ko Adama ba mu lekkee garab ga ci yow la jaaroon jéggalu yàlla ba yàlla jéggal ko Ibrahima bañ ko sànnee ca safara wa yaa ko xettali woon Nuuxu yaa ko teree lab ca gaal ga ni ko Baye Aliou Sakho ca gàm bi di olofalee Moussa alkalimullah yaa ko teree lab ca géej ga labal noonu ya ca baxru Xalsum Isa ibnu Maryama yaa ko musal ca ray ga demet da nga foog ne dañoo waxantu dañoo nettali kon ñoom li ñu xam yëpp ci Moustapha lañ ko amee Farox ne ko waaw jamaata fi ma kunta tufarriqu fi saa'iri rusli ya jaami'u ma kunta tufarriqu fi saa'iri rusli ya jaami'u كنت فرق جمعت في كل ما كنت تفرق جمعت في الرسل ما كنت تفرق جمعت في كنت تفرق جمعت في كنت mu ne ko yow mi tudd jaameo xam nga sa tudd jaameo lu ko feeñal xaqiqatul muhammadiya nga jël def ko ay parti ci maana lii nga dénk Adama lii Nuux lii Siisa di wàcc ba ci maam Ibrahima ak ñim jur ba ci Isa la nga teqale woon ci ñoom nga dajale ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba nga ko yónni jamaata boole nga yow borom bi yàlla fil wuddi ci sa soppe bi muy Mustafa xam nga lu tax mu tuddee ko wuddu li Adama ne woon yàlla xam naa ne sa tur wi doo ko tudd ak ni nga ko fonkee tef ci wenn tur lu dul ki nga gën a bëgg moo tax ñu tuddee ko al wudd ci sa soppe bi nga dajale maa kunta la nga nekkoon tu farriqoo di ko diviser fii saa'iri rusuli ci mboolem yonent yi 314 yi ngay dégg wala 313 kenn ku nekk as lëf lañ la joxoon ba Moustapha ñëwee boole nañ lépp jox ko ak lu ñu mës a jox kenn yaa jaami'u waaw léegi kon ñoom seen may yi ñu xam sax ci yonent bi la jógee waaw bu fekkee yonentu yi sax seen may yi ci yonent bi la jógee ndax jaayanteeg moom nangu koo gëm nangu koo dimbale moo leen jox mission moo dëggal seen téere yi ñi ci des na kon ah Baye Khalifa ne wa kullu ma naala lambiyaau mujizatan qad naalahu Mustafa min gayri muslah waaye xaaral wa minhu ilayhi lkullu jaa muammama bàyyi ko wax di wa ayu jami rusli ayu muhammadin fa minhu ilayhi lkullu jaa muammama mu ne ko mbooleem aaya yonent yi ngay dégg seen kawte fii benn aaya la ci Muhammad ñu ne ko luy loolu mu ne wa minhu ci Muhammad la jógee ilayhi ci Muhammad la jëmaat alkullu lépp jaa li ma wax nii dikk na muammaman di lu ñu dajale ku sa xel dajale mu ngi ci biir li ma wax waaw léegi maam Maodo nag tëj jàng yi mu ne bu ngeen ko toppee da ngeen dem ba jant bi fenk ba njuli tisbaar te du ngeen jeexal tëjal wax ji waxal dail itnaaba qul kullul baraya unilu ma unilu bil mubini waaw ku fi mën nuunu yëpp
دع الإطناب قل كل البرايا أنيل ما أنيل بالمبين إلهي يا إلهي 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 توبة قبل المنون Maodo mu ne bàyyil répétition bi daayil itnaaba tënkal wax ji Bachir waxul waxal ne kullul baraaya te ku dul yàlla bari nga mboolem luy mbindeefu yàlla uniloo xam nañ uniloo jot nañ maa uniloo lañ xam lañ jot te jotee ko bil ilmu biin muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam li mooy dëgg hada huwa alxaq moo tax imam Busayri mu ne boo koy tagg waxal lu la neex lenn rek laa la wax dégg ko fi la nasaraani waxoon ci seen waaja daa maddaathu nasara fi nabiyihim waxkum bi ma chita madhan fii waxtakimi foofu la tënkee tagg yonent bi boo ko weesuloo yàlla nga ak doomu yàlla nga loo wax ci moom li nga bàyyee ko li mii mi yële de ca Hamziya ba mu tëjaar jànk yi na bu ngeen bëggee noppalu bépp ngëneel lu ngeen dégg ci aalam bi jaamab yàlla am ko aalam kumbaay Moustapha ko ko xabal ndeke sax far muumu ko Moustapha la ko ko abal bu borom olof nee na bu borom tubay jàngoo sol olof yi ne bu jinne bëggee Dakar ku yëy imam Busiri mu ne mbindeef moo xam lu mu xam ci ngëneel lumu Moustapha ko ko xabal de aadee la abbu delloo moo tax boo ko tuddee rek ngëneel jeex wa kaana fadlullahi alayka ku ko yàlla wax imam Busiri mu ne kullu fadlin fi laalamina fa min fadl linnabiyi istiaarawul fudalaa kullu fadlin ngëneel loo mën a tudd fil aalamina ci mboolem mindaafoon yi fil aalamina ci mboolem univers yi fa min fadlin nabii ci ngëneelal yonent yàlla Muhammad istaaro la ko sàkko abbeo al fudalaaw borom ngëneel yi boo ko amul doo fudalaaw moom mooy fadlullahi moom mooy rahmatullahi defoon naa ci tem ci biir buddu bi xaaral sëñ Abbas def ne ayatuhu qablahu ayatuhu ba'dahu ayatuhu ma'ahu ayati mu ne kawti bu Moustapha yii dañ koo njëkk yii ñëw après moom yii ànd ak moom nee na Moustapha mooy aayaam aaya yi léegi nag foofu doy na xam nga li ma leen waxoon mooy thème bi laalu ma ci dara waaye lii doy na gàmmu dama leen ne waxoon danaa leen wax ne Moustapha nii la def ak alquran mais temps bi mayatuma ko fajar jot na ma ne leen danaa leen wax nu chahru ramadan def ak chahru rabiul awwal dinaa leen wax nu laylatul qadri def ak laylatu mawlidi nabi ak banaat dinaa leen wax ni altine def ak aljuma mais léegi bàyyi leen ma résumé ko rek alquran mboolem sifaat yi ko yàlla melalee day gindi jëmmi yërmande la saafara la demet ba mu jeex mele yoo yëpp Moustapha meloo na alquran di téere bi ñuy jàng Moustapha di téere bi appliqué waxuma ko de yaay Aïcha ko wax sahaaba yee ñëw ne ko wax ñu suñu waa ji mu ne leen li ngeen xam ci moom doyu ñu ne déedéet wax ñu kum doon dëgg-dëgg xam nga lu mu leen njëkk a wax kaana xuluquhul quran seet leen alquran jikko yi muy tagg yëpp Moustapha daje na ci moom jikko jo alquran ŋàññi Moustapha sori na ko xam nga boobu kat ñen ñoo ko moom aam yi ba xaas yi ñëwee ci moom na ko wax ju dëgg-dëgg yonent bi mu ne leen kaana quranan yamshi alquran ju doon dox la bàyyi ñees mu ne tee moo wax ne mooy alquran rek léegi nag dafa am luñ nëbbu ci alquran mu tëë feeñ yonentoo la koy feeñalal xaqiqab yonent bi lii ma ciy wax mu tëë feeñ alquran la koy feeñalal yonentooy xamle alquran alquran ay xamle yonent bi yonentooy feeñal alquran alquran ay feeñal yonent bi ñoom ñaar ay seex lañ kii di waxee yàlla ji kii di jëfe yàlla ji boobu la yàlla pare nag ba mu waxee alquran loo tuddati téere bu mu mën a doon dañ koo noccee ci alquran téere bu mu mën a doon bàyyiwuma benn mbindeef moo mën a tuddati ci jëfe yàlla ji di Moustapha la génnee yàlla benn wax benn jëf waxam ji di alquran waxi ci des yëpp dugg ci biiram
qul law kaana al-bahru midaadan li kalimaati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mithlihi madada lépp mu ngi ci alquraanu karim bal dajale nañ ko ci benn saar lixlaas yi bal téere yooyu yëpp dajale nañ ko ci benn baat ci lixlaas mu jox leen li mu téere yi yàlla mos a wàccee ci yonentu yi 104 yi mooy samadu di waaye boo xisaabee samadu mu jox la ko soo xisaabee lam yëlit mu jox la limu mboolem saar yi nekk ci biir kaamil bi mooy 114 yi moo tax suratu Ixlaas dafa dajale téere yëpp ba pare dajale waat saari alquran yi moo tax nga jàng ko ñetti yoon am yoolu kaamil ci lam yëlit defe naa lam yëlit la de ci la dajalee mboolem saari alquran yi soo ko déchiffré 114 la ci as-samadu la dajalee booy baatu samadu benn tur yàlla bu benn yoon la ñëw ci alquran cay samat am na gars yi ne mooy laazam de ndax saat ga mu càppaa coli gi ma demam kon téere yëpp a ngi ci alquran laa doon wax noonu nga xam ne waxi yàlla ji yëpp rënk nañ ko ci alquran jëfi yàlla ji yëpp noonu lañ koy rënkee ci xaqiqatul muhammadiyya lépp ci moom la faccee jeex na kon nag alquran mooy théorie bi jëmmi yonent bi mooy pratique bi ku def théorie te defoo pratique foo jëm mais mënoo def pratique te jaaroo ko ci théorie mu normal moo tax ñoom ñaar benn du dem bàyyi sa morom kenn du dem bàyyi sa morom mosoo gis ku ne gëm naa ne alquran waxi yàlla la waaye gëw ma Muhammad mosoo gis ku ne la gëm naa ne Muhammad yonent yàlla waaye gëw ma ne alquran téere bu yàlla wàccee ci moom la boole gëm wala boole wa bil haqqi anzalnaahu xaq mooy Mustafa wa bil haqqi nazala geneen xaq gi mooy alquran mën naa tënk loolu lien bi entre yonent bi ak alquran cooy bo temps amoon ba ma tas ko waaye ba déwén ramadan ak rabiul awwal ñoom ñaari ay cheikh lañ yàlla lépp lu mu bind peer la ko def alquran moo ko wax wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni li teewoon a am peer sax muy xaatimul anbiya utal na ko peer muy xaatimul awliya wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni foo gis benn patt ba ca des dafa nëbbu waaye xam na Moustapha mi mënta am peer nag lank ne patt lay doon ñu nocci lu bokk ci moom peerale ko daa mel ni nga am nag bu jigéen te am weneen nag ngay yefal di yar di xontu ba bis ñu tëbu ko mu am doom ngay yar ba doom ji màgg nga boole leen ñoom ñaar ci benn suuf ruuxi wa ruuxu te daal lii de dana xam li may wax pël nag bëggul kuy bàyyee nag dégg naa waaye ñun olof yeeg séeréer yi dañ koy def li ma doon wax mooy kon Ramadan am na seex moom nag dafa feeñ ngëneelam ndax lan ci lañ wàccee alquran ngëneelam ndax lan naafila goo ci def ñu taxaw ko taxawaayu farata boo ci def juróom-ñaar fukki naafila lu toll ni li Ramadan am na beneen weer bu ko am ñu nëbbu ko mooy rabiul awwal Cheikh Abdou Salam moo ma ko confirmé mawlid dafa teru mu commencé am xawaatir yu doy waar yu ma mus a gis ci téere mënu ma koo dàq mënu ma koo saxal bisub gàmm en plein gàmm mu gàmm bu duggaat ma wéy rek moom di waxtaan tudd ko loolu mu ne ma da nga foog ne mag ñi coono bi ñuy def ci rabia ak seen gàmm yi dañoo amoon jot pour def ko rek def ko wala dañoo bëgg lu leen neex rek def ko lii di rot ci sa xaatir nga di ko dàq la leen yàlla xamal bañ am ci yaqin moo tax ku gàmm ñu gàmm ku gàmmul ñu gàmm keroog la ne ma Bachir lépp luñ la wax ci Ramadan ci ngëneel mu ngi ci rabia mais dañ koo nëbbu man nag ma seetlu ko ci sama bopp te ku ma ko wax ci yéen na ko seetlu ci boppam Ramadan du weeru barke wërsëg wi ngeen di gis ci weeru koor fu ngeen koy gisati weeru gàmm loolu defe naa ñoom Cheikh Omar Diagne moom duñ ko werante moom waa Tivaouane duñ ko werante waa Kaolack duñ ko werante waa feneen waa Fass duñ ko werante xoolal wa hatta Saoudia duñ ko werante ndax léegi rabia bokk na ci weer yi ëpp lu ñuy ay visite ci umra ak ziyaara bu dul Ramadan amul bu toll ni rabia fees dell Madina te li nga xamal ne Kaaba ga taxul leen a jug ñoom ñëpp danañ fexe ba bisu mawlid bi xam na ko de waaw Saare booba xam na ko de ma ne Kër Masaar xam na ko de kon lépp dama lay noppal rek lépp luñ la wax ci Ramadan dañuy tënk seytaane
maa ngi leen koy ñaan seetal leen seen bopp bu weeru Rabi'a teroo ba fi muy dee seen cëri ni muy sawaree ci topp yàlla ak ni muy dëddoo mooy yàlla ak na mu cay tayalee ndax da ngeen ko amaat ci beneen weer bu du Ramadan man de ci sama bopp laa ko seetloo li ma yàlla di natt ci juba dégg néew léegi-léeg xel mi di xaw a kii weer yu bokku ci billahi wa rabbil kaaba léegi-léegi sax gars yi xaw maa mere léeg-léeg ma fàttali sax lal xam na waaw li ma bëgg a wax njubug Ramadan ci Rabi'a rek nga koy fekkaat ku nekk na ko seet ci boppam rek wërsëgu Ramadan ci Rabi'a rek nga koy gisaate ku ne na ko seet ci sa bopp tënk seytaane gaa tax ba muy teru rek seytaane ci lañ ko tënk Ramadan dañoo tënk seytaane mu ne nebbu Rabi'a ñu tënk seytaane mu onku ranna iblisu inda zaka ranina la tuhaakihi ayyumun thaqilaahu ndax Moustapha judd rek iblis ne sama noon bu mag bi bind yuuxu kon Ramadan ak Rabi'a ñii bële feeñ bii waaw ci biir Ramadan laylatul qadri xayru min alfi malgré tout ça lépp loo dégg ci laylatul qadri ñu la koy wax ci ngëneel yàlla denc na lu ko ëpp ci laylatu mawlidin nabi ba mujj gi sax laylatul qadri mu ngi doon ngéejoo faf am li laylatu mawlidin nabi am maam Maodo ko wax moo tax ma xam ne fatxu ku ko xam duñ ci kumpa ker bi ma maam ne lii rot ci sa xaatir noonu la mag ñi am yaqiin moo leen tax di sonni ci gàmmo ma dox ba gis Maodo bind ca taa'iya ba la ko def wa hadihi laylatul qadri allati sharufat mu ne laylatul qadri yi ngi nii de moom guddi gi nga xam ne tedd na lool te doy na tedd nga yàlla wax ci muhkamu tanzil ne benn guddi la goo xam ne xayrun min alfi shahri 1000 mois yu guddi gi nekkul seen biir 83 ans plus 4 mois guddi gi moo leen gën Maodo mu ne laylatul qadri avec tout ça tawaddu mu ngay ngéejoo maa qad xawadha la laylatu mawlid nabi làq min fadilaati ci ay ngëneel soo ñëwee ne laylatul qadri koo bëggoon a mel ni moom mu ne la mawlid guddi yi ci des nag koo ne si noo bëggoon a mel mu ne la ni laylatul qadri mu ne wa hadihi laylatul qadri allati sharufat tawaddu maa qad xawadha min fadilaati lii leerul kon laylatul qadri ak laylatul mawlid nabi nii lañ mel bàyyi ñes mu ne laylatul qadri xayru min alfi shahri ngëneel li laylatul qadri ni mu gënee yeneen guddi yi dañ koo mën a tudd moo tax alquran tudd ko laylatul mawlid nag ni mu gënee yeneen guddi yi mënee su koo tudd borom Tuubaa ko firi radiyallahu taala anhu mu ne man boo gisee du ma am sago ci weeru gàmmo ma koy gàmmoo damaa xam ne laylatul qadri rek beneen guddi goo wax ak ngëneel yooyu yàlla jox yonent bi aw xeetam yëpp ab rënkaloon bu yàlla defoon ci ab enveloppe boobu mooy ban mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam daani ila ixyaai da chehri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla subdani moo tax boo màggalee guddig juddug yonent bi màggal nga laylatul qadri màggal nga guddig isra wal mi'raj màggal nga guddi gañ ko waxyu màggal nga guddi ba guddi yëpp daj moo tax maam Xalifa ne ala sururika fi l ayaadi qatibatan laylun bihi wulida al muxtaaru fi l xaram mboolem feet yi feet gi nga ci gën a sawar war cee gën a bég mooy feetu juddug Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu tax mu ne jëf yëpp bu baax ci baax jëf yu baax yëpp bi leen dajale di lawtan goo xam ne boo ko laawatee lawtani njëriñ yëpp topp la mooy màggal juddug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayrul fiaali fiaalul xayri majmauhu tabjilu mawlidi xayril xalqi kullihimi danañ gàmmo wala duñ gàmmo moo tax bu waaji ne ibnu daqiq nee na gàmmo bi daala ma ne ko ibnu Osman nee na ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa al ahrami adulu mu ne ibnu taymiya nee na gàmmo bi daala ma ne ko du dëgg ibnu taymiya wax na ci iqtidaa siraatal mustaqim ne màggal juddug yonent bi am na ci jullit ñi ñu koy def waaye ñooñ di ko def teg ko ci pas-pasu yaakaar yiwu yàlla ak màggal yonent bi danañ ci am fayu yàlla gu rëy rëy kon kooku bu ne bidaa la tanaqud am na ci ay waxam ñu seet nag moom moo xamatul boppam moo tax man léegi-léeg buñ demee ci foofu Seydi Aliou moo ma koy wax nee na ma bul jël Suyuti yi di ko dóor ci Taymiya bul jël Alaaji Malik di ko dóor ci Taymiya da ngay jël Ibnu Taymiya dóor ko ci Ibnu Taymiya gaa yi noppi bu ibnu taymiya na gàmmoo bidaa la ma ne la ibnu abdullahi muhammad ibnu abdullah nee nañu gàmmoo leen xayrul fiaali fiaalul xayri majmauhu tabjilu mawlidi xayril xalqi kullihimi waa ji ne ibnu rajab nee na gàmmoo bidaa la ma ne ko ibnu mamour anta sali nee na daani ila ixyaai la chahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudati kon laylatul mawlid nabi nii la mel ak laylatul qadri xanaa dégg ngeen ma waaxu ban laa waxoon aljuma ak altine
ci sharia lu feeñ aljuma mooy sayyidul ayam ci lañ bind aadama ci la adduna tukki bis bu jant fenk moo ci gën hadis ñëw wax ba daaneel lépp lu ngeen dégg ci yawmul jumaa ci ngëneel mu ngi ci yawmul isnayni ndax ganee adduna gi ci yonente yàlla Muhammad ganee adduna moo tax bële ñu feeñal ko bii ñu nëbbu ko moo tax imaamul Busayri ne tatabaha bika al usuru jamono bu gën a jege yonent bi moo gën morom ko kon bis bu gën a jege yonent bi moo gën morom ko waaye ñoom ñaar nag ay seex lañ ñu feeñal bële nëbbu bële danaa leen wax lu tax ñuy feeñal bële di nëbbu bële bu des wala jeex na yi ma diggoon jeex na waaw lu tax ñu nëbbu yii feeñal yii yiñ feeñal dañ koo feeñal pour awaamul muslimina amul werante amul kontu amul weddi yiñ nëbbu ñu nëbbu ko lil xawaas al muhibbin dama ne sëñ Abdou Salaam rafetoon na ci xel ziyaare yonent bi ñu boole ko ci ponki aj wala ci waajibaat yi lu tax bokkut ci aj kese bu neexee nit mu def ko ba mu àggal te du teg tànkam madinatul munawwara waaye ku ko def am gàcce gu rëy seetlu nga ma ne ko loolu laa rafetoon na ci xel waaw ci xam-xamu nitu yàlla yi lu tax xam nga sa maam nag léeg-léeg nga sañ nga gàggantiku doo gàggantiku ok mu ne teg def nii bët yi aj defaat nii bët yi wàcceewaat ne ma buñ ko defoon ci waajibaatul xaj duñ xàmmee xaasi yonent bi ñu seppi ko ci aj gi définitivement soppe yi mënuñoo aj te defuñ ko mu firndeel seen bëgg ci yonent yàlla Muhammad xekma boobu tax boole uñ ziyaare yonent bi ci waajibaatul xaj gi boole uñ ko ci ponki aji moo tax ñu nëbbu ngëneelul yow mu lis nay ni jagleel ko soppe yonent bi ma demam loolu moo tax ñu nëbbu ngëneelal rabiul awwal bàyyee ko soppe yi loolu moo tax ñu nëbbu ngëneelal laylatul mawlidi nabi bàyyee ko soppe yi feeñal qadri pour ñëpp feeñal ramadan pour ñëpp feeñal yawmul jumaa pour ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh